bi mu paree ci xët woowu mu ibbi waneen xët bu am solo lool sax te mooy asalaatu tijaaha al qabr asalaatu tijaaha al qabr mooy julli ci bàmmeel faslu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci leeral ni julli ci bàmmeel daganul lan mooy daganul mooy ci julli ci bàmmeel julleem googu dafay neen julli gi baaxul limaada li anna nahya yaqtadi alfasaad ndax almusannif rahimahullahu taala xadiis bi mu rotal ci xët wi nee na wa kaana nekkoon na kan yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yanha an salaati nekkoon na di tere julli tijaaha alqabr julli ci bàmmeel fa yaqulu mu daan wax moom alayhi salaatu wassalaam laa tusallu ila alqubur laa tusallu ila alqubur bu leen julli ci bàmmeel wala tajlisu alayha waaye tamit bu leen toog ci kaw bàmmeel kon bu njëkk bi mu ni wala tusallu ila alqubur bu leen julli ci bàmmeel tere googu mu tere boo ko defee julli ga nga def baaxut julli ga nga def baaxut ndax daf ko tere alayhi salaatu wassalaam wa kadalika toog ci kaw ay bàmmeel dafa xaram li qawlihi wala tajlisu alayha wannahyi huna yaqtadi at-tahrim maanaam tere gi mu tere fii li muy wane mooy toog ci ay bàmmeel lan dafa xaram wa hada al-hukm tere gi mu tere julli ci ay bàmmeel dafay laawaale julli ci jàkka ju am bàmmeel tere gi yemul ci bàmmeel rek ba ci jàkka ju am bàmmeel dañuy tere ku fa julli te boo fa jullee tamit taxul nga am julli gi baaxul te yaa ixwaat lii dafa doy waar dafa tasaaroo almusannif rahimahullahu taala hadi tarjama xët wi rotalu ko ci téeram bu njëkk ba al asl bu mag waaye bi ñëwee ci bii bu digg doomu bii da ko fay indi limaada li ahamiyatiha am solo gum am solo ak wesaaroo gum wesaaroo ci biir jullit ñi xoole jullit ñi fi ñu toll tey ci denc ay néew ci biir bàmmeel ci denc ay néew ci biir jàkk te jàkk jooju yu denc néew moo xam dafa nekk fii qiblati musallin fi ñuy jublu bu ñuy julli wala dafa nekk ci wetu ndeyjoor bi wala wetu càmmoñ gi yooyu yëpp daganul ñu julli fi daganul ñu julli fi leer na ma ni Malika ji ñu nekk rek buñ taftiisoon buñ gëstu woon jàkk yi fi ne du ñàkk ñu gis si jàkk boo xamante ni fii xam ñu suul fa nit te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere woon waaye xeetam wi ñu ëpp ci ñoom jalgati nañ tere boobu te jëf jooju mooy sababu sunu borom subhanahu wa taala rëbboon waa banu Israil ndax ñoom dañ daan jël seen bërëb yi nit ñu baax ñi ak yonent yi alayhim salaatu wassalaam ñu daal dafay tabax ay jàkk kon julli ci bàmmeel moo xam ci bàmmeel ya la wala ci biir jàkka ji da fekkee dafa am bàmmeel loolu islaam daf ko tere lu dul li nga xamante ni islaam seppee na ko ci parce que
léeg-léeg jullit bi may nañ ko mu julli ci bàmmeel ñu tuddee salaatul janaza julleeg néew ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis denc nañ jenn su ndaw su màgget su doon toppatoo jàkkaam ji alayhi salaatu wassalaam bi mu faatoo saxaaba yi profitoo dem denc ko ginnaaw bi mu ko yëgee mel ni mbir mi daf ko xaw a tiis dafa dellu ca bàmmeelam mu daal di koy julleewaat alayhi salaatu wassalaam kon may nañ jullit bi ci bu fekkee julli néew bi daf ko raw ñu denc ko ca bàmmeel ya mu dem foofu mu jullee ko waaye julli gi ñuy wax dañ ko tere ak julli boobu lan mooy seen différence lan moo leen wutale yaay ko ar rukoo wa sujud salaatul janaza amul rukoo amul sujud amma julli bi ñuy wax moom dafa am lan dafa am ar rukoo am as sujud moo tax boroom xam-xam yi wax ni bàmmeel yi su fekkee dañoo dem ba ca bàmmeel yi ñu tabax fa jàkka li jaaru mooy toj jàkka jooju toj jàkka ji ndax bu ñu xasee jël benn bërëb def ko waqf lil muslimin mu nekk ay maqbara foofu laa yajuuzu at tasarruf al xaas fii maanaam daganul nit ki ñëw di ci tasarruf di ci def lu ko neex sa baay dee na rek ñu dem suul ko kilifa la nga ñëw bu ci bërëb bañ ko suul nga tabax fa jàkk loolu daganul moo tax jàkka jooju ci islam dañ ko war a lan war a toj wa kadalika bu fekkee fi masjid dañoo tabax masjid bi awalan ngir julli mu nekk waqf lil muslimin sa baay dee wala sax yow mi nga xamante ni yaa génne woon alal ji nañ tabax jàkk ñu tabax ko ba mu yemb nga ni su ma dee sax nañ ma fa suul amoo droit bu parce que hada waqf lil muslimin bu fekkee dañ la faa suul islam yi wax mooy nañ la sulli ci njëkk ak teraanga yóbbu la ba ca bàmmee ñu suul la foofu waaye bu ngeen seetloo ak si moom rawatina suñu réew mi parce que lu tax loolu maanaam mu bari fi dafa am benn business bu nekk ci suuf maanaam wutukaayu xaalis la moo tax dëkk yu bari suñu réew yi wax ay dëkk yu sell te selluñu da ngay gis ni ñu profité ci loolu waxuma sax Sénégal am na réew yoo xamante ni réew yu sori Sénégal la am na bàmmeel yu yàgg yu fa nekkoon bàmmeel yu ràpp sax ci ay kilifa ci ñoom bàmmeel yooyu bi nga xamee ni affaire yi dox na dafay jur koom dañ ko yee salaat ba mu rafet am nit ki bu ñëwee day mën a sànni foofu dara su ñëpp demee ñoom ñu bale ba mu set dajale def ci saaku yi di ci noos te loolu mooy dëgg moo fi nekk am na ay munaasaba yoo xamante ni day am suñu réew yi am na ci boo xam yàggut mu am da ngay gis ni ñu bari ñu fay dem jàkka yi ñuy dem di fa julli yu bari dafa am xabru ci biir li tax islaam tere woon mbir yooyu saddan li zaria te mooy julli jëm ci bàmmeel wala suul nit ci bàmmeel lan moo tax islaam tere woon ko limaada pour nit ñi bañ a tàbbi lan ci cirque bokkaal léegi imagine leen tey nga dem ci bërëb yooyu seen xew-xew yooyu da ngay gis nit ñu bare dañuy tàbbi lan ci cirque ndax bu ñu duggee foofu nga yaakaar dañuy julli wuñ de mën nañoo julli sax jàkkaarloo bàmmeel bi julli waaye ñu ëpp ci ñoom bu ñu fa demee la leen fa yóbbu mooy lan ñaan seeni soxla wal iyaadu billah kon islam bi mu jàngale ci wet gi mooy dafa tere ñu julli ci ay bàmmeel naka noonu dafa tere ñu toog ci ay bàmmeel moo tax moom almusannifu rahimahullahu taala mu ni wa kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam yanha an salaati tijaaha alqabr daan na tere ñu julli ci bàmmeel fa yaqulu mu daa di wax alayhi salaatu wassalaam laa tusallu bu leen julli ila alqubur ci bàmmeel waaye wala tajlisu alayha bu leen toog ci kaw bàmmeel kon tamit nekk beneen jafe-jafe bari na ci ñoo xam ne bu duggee ci bàmmeel lii ñëw rek toog ci kaw bàmmeel te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere kon loolu mooy
ñetti xët yi nga xamante ni dafa toftaloo nekk xët yu am solo xanaa ñu tënk ko parce que tënk bi tamit da ci am solo lool ndax ñu gën a jàpp li ñu doon wax ci xët yu weesu. kon al musannif rahimahullahu taala tënk na ñetti xët yi te mooy asutratu wa wujubuha